bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant ci teewaayu Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdou Latif ak ci jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop. jublu gi nag mooy ndigal loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke joxe na ko ñu war koo door ajjuma ji ñu jëm incha allah ñu war koo leeral nan la ko Serigne bi jubloo ak nan la bëgg ñu taxawee ci ba kenn ku ci ne rawatina ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci dëkk bu tedd bi Touba xam lan moo ji seen taxawaay kon dinañ jox Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdou Latif mu leeral ndigal loolu ni ko Serigne bi jëmee ci taalibe yi ba kenn ku ci nekk xam ci li nga xam ne moo ji sa taxawaay. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokki taalibe yëpp ñu jot nuyu yëpp Cheikh Mamadou Mountakha ñi nga xam ne mooy sunu lépp di sunu doyteef di sunu yaakaar mu ne mi ngi nuyu taalibe yëpp di leen sant di leen gërëm naka jekk li ñuy jiital suñuy wax te moo na koy waxloo mooy mi ngi sant taalibe yëpp ci xam ne cofeel gi ko taalibe yëpp amal ak doyloo gi ak yéene ji ak yàgg fi te wér ndax liggéey sëriñ bi da ko soxla waaye moom itam day wax ne cofeel gu toll noonu ak yërmande yi da amal taalibe yi cofeel gu am fu muy yem boo xam ne yërmande da ko làmb yërmande ji lépp mi ngi dellu ci bëgg taalibe yi di xam ni ñuy jëriñoo ci sëriñ bi waxtu ñu ne wu ne ñuy dolli ko ndimbal ci sëriñ bi du dolli ko taafeexi sëriñ bi loolu waxtu ne ñu koy fàggul taalibe yëpp di leen ko ñaanal ay xalaatam yëpp ak bëggam yëpp gën loolu yaari yëf na liggéey bi sëriñ bi dox na teel bi jëriñ ci sëriñ bi nañu am taafeexi sëriñ bi loolu mooy ak bëggam mooy yéenam mooy moom lay jàngal ci lay nekk di ko wone kon nag yàlla na ci la jeg taafeex sëriñ bi nuy tam defe ko nuy sëriñ Mountakha bëgg lu liggéeyal sëriñ bi yàlla taafeexal na ban mën koo def yéen ji ñu yéen ngërëmul sëriñ bi sëriñ bi taafeexal na ban dañu taafeex ba am ngërëmul sëriñ bi sëriñ bi nag ci biir loolu dafa gis jamono yu xat ji ak lu sànq jamono yomb mu bëgg waxtu wu nekk ñu gën a dellu ci sëriñ bi moo xam ne daa gis ne waruñu benn jot waruñu tal dara loolu sëriñ bi wax na ko ci ay waxam yu bari ba ci korik daa ko bu ñu ko fàttali ko daa waxoon ne suñu yitte jëpp mooy ak nan am sëriñ bi man am sëriñ bi nag li ci gën a gaaw mooy jublu sunu borom wan gannaaw àdduna mu ne nag wan gannaaw àdduna du tax a bàyyi lekk du tax a bàyyi naan du tax a bàyyi sol mbubb waaye su suñu xol dañuy umal sunu borom génn ci lépp àdduna ak li ci biiram ak i naxeem ak i rafetam bu ñu jubóo sunu borom nag ci lañ mën a amee sëriñ bi nga xam ne ñu ngi dellusiwaat ci bëgg taalibe yi déglu sëriñ bi rek bañ a am leneen bañ a tal dara loolu sëriñ bi ci loolu nag moo xam ne daa bëggoon fan yii na fas ko yéene dundalaat nu ko daan dundale man fàttali ko daa jëkk bu nekk woote na fi bisub xasida yi sax weesu na loolu jiitu na loolu lépp waaye daaw da cee booloon daa jóg da cee booloon bisub zikrullah defoon ko 24 heures daaw moom defoon ko 12 heures 8 heures ci suba 8 heures ci ngoon loolu nag la bëgg a jund laat ko ba mu waxee ni mu ko xalaatee ak ni mu ko bëggee ba noppi nag ñëwoon joxoon na ndigal ne mag sëñ Moussa ak sëñ Youssou na ñaan dem ci Cheikh Bass ñu wax ko ni mu ko bëggee buñ jubóo ji nu ñu def yëgle bi taalibe bi yëg ko jubóo gi moom mën a ñàkk ndax noonu itam lim de sëriñ bi rek dañ koy mën a def amul genn bëggul sëriñ bi teewul dara loolu sëriñ bi mbir mu nekk sëriñ bi da cee xool nu ko sëriñ bëggee noonu la koy defee noonu itam mbir mu nekk moom lañu ciy xool nu mu ko bëggee noonu la koy sant nu defee ko na ban waxtaan itam la ma waxoon rek lan bëgg gën a leeral daa waxoon ne doo bëgg ban àggee ci ajuma ji ñu jëm
ñu def ko bis boo xam ne si kar la tudd yàlla dañuy tëdd njëkkee Baay Faal def ko tàmm la 8 heures ci suba ba 10 heures ñaari waxtu moom bis bi bu ñu noppee dañuy def jàng xasida ak jàng alxuraan jàng ko 10 heures ba 1 heure ñu laf waajal julli gi bu ñu jullee ba noppi ñu dallu xewlu ba ñeenti waxtu ñu jàngaat ba juróom-benni waxtu ñu yeewee ko mais bu ñu ko defee ba ju muy desee dañ koy defaat mu ne nag kon ni ñuy def mooy waa dëkk bi moom la bëgg ñu waajal ko dundal ko ci àggee waaye man nga def ko ci xewal yi itam nu ca waay nga defee nga nu ca waay mane nga defee na moom dana faggu ay xewal waaye nit ñi itam luñ man nu waay mane rek na ko defee ngir xewal yi doy te xewal itam naa mënta ñàkk ci ku ci bis yi ñuy def ndax kuy sàkku xewal da ngay joxe xewal moo tax mu bëgg ñu joxe xewal bu joxe xewal itam nee na buñ ciy soobu nañ fas ndax jumaatul Tuubaa yi la ko tuddee ajuma joo xam ne ajumay Tuubaa la noonu la ko jàppee noonu la ko tuddee bu dee see itam noonu la ñuy defewaat kon nag nee na bi ñuy tàmbali nañ fas dañ daan fasee ci nawet bu ñuy jàng ci nawet pas-pas yi ñaanam la waxaat nañu fasaat ko muy nawet bu teel bu tey bu ànd ak yërmande ndox mu barkeel ndox mu jàmm mu doy sëkk ba nawet bi bu am barkeel ñu mën a liggéeyal sëriñ bi fasaad yi ci magalu Tuubaa yi ñëw mu magale ko ci jàmm daf ko mu dal mu tey te yàlla def ci jàmm te sëñ bi nangul na ko lu ñu ca def ak yéen ñi jàmm lépp sëñ bi nangu ko mais loolu bi kuy sóobu ci bis wa ku ciy dugg na nga pas ñaari pas yooyu waajale ko bu ñu duggee ci bis bi nag ni mu bëgg ñu defee ko jox na sëñ Usi mi ndigal sëñ Usi dina caa gën ko leeral daara ji dañuy ñëw baas bañ na baas ci buntu kër sëñ Fallu fekk na yónni ma sëñ Amsa dem naa ca léegi sëñ Amsa bu ñëwee ci baas boobu lay nekk waaye baas ba itam waa daara ji ñenn ñi dañ nekk ci kër sëñ bi jànge fa ca saalum sëñ bi jàngal ko sëñ bi nekk fa ñu des ñëw ci baas boobu baas ba itam sëñ Amsa fa lay nekk ak ñi durus ak këralam ba yëkkati waaye dana fekk kuréel daara ji ma nga fa ñooy bu ñu amee nag yeneen kër yi wër jumaa ji itam di kër yi sëñ Tuubaa kër jaxaru sëñ Tuubaa gi kër gu nekk waa kër gi luñ mën ci dundal ko ci base nit ñi nekk fa di tudd yàlla di jàng ñëpp ba ànd dundal bis bi ñu defee ko noonu Baay Faal yi itam dañ nekk ca penku jullikaay ba foofa la ñuy nekk ak la ko jege lépp ak la ko wër dafa la ñuy sikarulaa bu ñu neppee fa la ñuy toog bu ñu soxlaa ci ñoom ñoo xam ne dañu génn ci toppatoo nit ñi jàng ci xéwal yi ci joxe ndox joxe café joxe añ bu jotee ñu nekk ci loola ñuy jàng ñoom ba ñetteel daal loolu jàng alxuraan yi itam niñ ko daan defee ci yokk yi ci ñuy jàng alxuraan ndax ba lañ jullee jot ñu defaru julli bu jullee ba noppi bu ñu fay ne xewal fa la ñuy xewloo bu ko defee waa daara ji itam noonu ma ko waxoon bi ñuy jàng base boobu dañuy jàngi ak ci biir kër ga biir kër ga mag gi kër sëñ Tuubaa sëñ am sa itam ci base ba li nekk ak ñoom àndal fa la ñuy dundee bis bi keneen ku fay nekk nag ci kër yi sëñ Tuubaa yooyu wër ak jumaa ji boo fee nekkee mën na yaa ngi ci barab bi ci barabu sëñ bi barab bi sëñ bi bëgg ñu dundal ko fa kon noonu lañ koy waajale nit ñëpp waaj nag bu ñëwee itam ànd ko yar ànd ak passeef ànd ak yéene ju sell ak yitte ju mat ñu daan waajal ni mbirum sëñ bi ñu daan waajal bis sëñ bi noonu la sëñ bëgg ñu defee ko ni sëñ bi itam amul jenn yitte amul jenn xalaat amul benn passeef pour dimbali taalibe yi bañ dem rek bañ jaar ñu ci sëñ bi rek ñu def bu sañoon taalibe nekk da nga di yëg sa fexe sëriñ bi ci gindiku ci sëriñ bi ci bañu def ci sa xol bañu am gën bëgg góoru sëriñ bi ndax li ma waxoon léegi bu nekkee li ñuy waajale luy am liggéey booy liggéey wala yëngu te di ci ñaan barke bëgg nañ nga am ci barke bëgg nañ nga delloo fa nga ko war a delloo waaye sa xol moom sëñ bi jiitu rek sëñ bi rek nekk ci ndax li ma waxoon leer na bëgg sëñ bi mooy bala nga ko mën a def da ngay bëgg yàlla waaye bala ngay mën a yàlla nag da ngay am sëñ bi kon ñooy ñaar dañoo mën tàggoo
nañ ko xam te dégg ko te déggee ko noonu jàppee ko noonu léegi nag nañu waajal bis bi ci wàccaay bi nag kon dinaa jox Serigne Youssou luñ ci wax ci lu ci des lu mu war a mottali mu mottali ko lu ñu war a leeral mu leeral ko ñu bokk ci soobu ñu bokk ko defe ni ko sëñ bëggee ma ngi ñaan nu itam man tafeex sëñ bi ba mën koo defee ni ko sëñ bi bëggee ndax sëñ bi noonu la bëggal njariñ rek noonu la bëgg ñu jariñu kon nag noonu suñu borom dimbale ci barke sëñ bi ban defee ko ni ko sëñ bëggee kon nag ma ngi tàggu ñëpp di bàyyi sëñ Youssou mu àggali kàddu bu ñu noppee ñu déggee ko ñu xam ne ajuma ji ñëw la ñu ñaari koy waajal ndax excellent noppi tey rek la alterné te ak ajuma ñetti fan fi dox attendre ba alxames kon ñu mën ba noppi kon boo wàccaane mbir maa ngi noonu wàccaay yooyu noonu yal na jeg tafeex sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf sëñ Lamine defe naa sama kàddu yi li muy jëkke mooy ziar tey sant sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif di kilifa ci man kon ndigalam moo tax may jottali ay kàddu te kàddu yi cant rek lay doonaat ak yeesalaat ak feddali ndax sëñ bi yàgg nañoo boole liggéey yu mel nii waaye naka jekk mu mut sëkk li mu doon nu itam mu xam ne suñ taxawaay weesuwut taxawaayu murit bu laxasaayu laa yasuna laahu maa amarahum wa yafaluuna maa yumaroon ñun bu sëñ bi xasee joxe ndigal rek ci loolu la ñu daal di jubali def ci suñu lépp ma bëgg ñu xam ne lii tax a jariñu mooy teewlu gi moo tax waa Touba na nga xam ne képp ku yaakaar sëñ Touba dëgg la waa Touba la waaye Cheikh Mamadou Mountakha dafa am xaas bu mu am mooy lépp lu ngeen gis mu samp ko di ko def rek dafay loo xam ne nañ ko déggee dégginu wa maa aateekum rasuulu fa xuzuuhu képp ku ko jàpp foo mën a ne ci kaw suuf njëriñ leen na la fa fekk dëgg la waa Touba ñoo féete Touba war ko dundal muy ajjumee Touba waaye murit fu ñu ne ajjuma jooju mu fekk leen fa nañ ko dundal foofu def ci kem seen kattan ndax loolu du dara luy wane ne lii soppi jamono sëñ Touba moo koy def ndax lii boo ko seetloo xam ne am na aw tur yoo xam ne sax tur yi ko sëñ bi tuddee woon mooy thawratul bayda di li ñu tuddee révolution maanaam ab soppiku goo xamante ne lépp day yéwén lépp day rafet lépp day leer nañ te dara du tuuru xat du damm loolu nag sëñ Tuubaa rek moo ko amal moom moo def liggéeyam bi ba mu sotti mel ni moom moo dem àndut ak kenn liggéey bi ba mu sotti bàyyee ñu ay ngànnaay yoo xam ne xasida yi rek dongo yi ku ci góorgóorlu ci jàng xasida yi xamal ne moo féete kaw dajale armée yi ci monde bi yëpp di leen xeexloo ndax sëñ Tuubaa dafa gañe xare bi jox ñu xasida yi ñu takkoo moom ci la suñu aaju yëpp di fajoo ci la suñu gàllankoor yëpp di dañee loolu kon di sàkk ay bis yoo xam ne dañ koy bari ndax ku ne xam ne toll nañ jamono joo xam ne yàqkat bi di noon bi di iblis moom dafa yokk rythme bi mu yàqee kon moom yitteem daf koo yokk ci yàq yi kon sëñ bii moom sëñ Mountakha bu yokkee yitteem ci defar gi ak di dajale ndongo yi di ñuy tudd yàlla di jàng xasida dafa xam ne loolu mooy yoon wi ñuy may nu mën a mucc ci yàqu-yàqu jamono kon nan ko fonk rawatina nag nun waa Touba gii nga xamante ne li wër jumaa ji ku ne xam ne daayira yi nekk Touba rek bu ñu dikkee ñu ànd du ñu xaj sax ci penc bi day mujj sax am na ay penc ci biir Touba yoo xam ne dañ koy dundalee foofu ndax ajjuma dañ fay julli ajjuma kon war faa xëy jàng fa alquran jàng di fa tudd yàlla mu doon loo xam ne kon sëriñ bi dafa wane yoon wi mu tàmbalee ci jumaa ju mag ji waaye fépp fu ab taaliba ne dana fa àgg da nga naan sax fu laafab Seydina Jibril àgg ndigalam lii dina fa àgg loolu yàlla suñu borom defal na ko sëñ Mountakha kon nag ñu ngi tàllalaat loxo ñëpp di déglu it lii sëñ Cheikh wax ne togg xéwal yi moom bu ko kenn jombale sa bopp ndax donte ab super nga mën a togg xool foo xam ne ñu ngi fay tudd yàlla fi la gën a jege nga yóbbul leen ko loolu mooy liggéey bi njabootu sëñ Tuubaa gi it xam nañ ne ñi wër jumaa ji yëpp genn kaddu lañ am mooy kaddu sëñ Mountakha mooy seen kaddu te gis nañ ne saa bu ñu santaane bisub xasida ñun yaatu gi ñu gis ñu amal na ko ñu may na ko ak lañ ñu fay fàggul ak lañ ñu fay defal loolu moom ku ne xam na ne kon ñoom itam kenn ku ci ne dongo ya fa nekk
ak waa kër gi ak daayira ya ñooñu buñ ca jàppee foofu rek képp dina dundal kër gi loolu suñ ko defee dina mujj penc mi na mu war a riiree ak na mu war a feesee dell dinañ ko def te dina ànd ak dal gi daal mooy li ci am solo loolu kon mooy kàddu yi nga xam ne moom lay dolli seen Cheikh di soññaat nag ñun waa Hizbut Tarqiyyah mu xam ne mooy soldaaru bis bi soldaar yi moom suñ buñ tal dara fii ak ajjuma ñu fexe ba dara bañ a sooxe ci sunu wàll ci bâche yi ñu war a def ci sonorisation bi ñu war a def di woo tamit ñi nga xam ne naka jekk noog ñoom du ñu ñaar benn lañu dañu ci daan jàppale mooy ñi nga xam ne dañ daan indi seen i bâche ñi nga xam ne dañ daan indi tamit seen sono ak ñi nga xam ne dañu daan jàppale loolu ñu ngi leen di tàllalaat loxo ndax bis la boo xam ne bu fees dell ak njëriñ la boo xam ne jëriñu rek mooy li ci sëriñ bi jublu yal na nu yàlla suñu borom kattanal ba nu am melo wu tax nu mën a jëriñu ci bis bi ci barkeb Cheikh Mamadou Mountakha te li mu ci fas lépp moom mujj ak yàggam fi jiitu ci dara ji Cheikh Ahmadul Khadim barke borom Tuubaa jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Latif ci kaddu yi leeral yu am solo yooyu jërëjëf itam sëriñ Youssou Diop jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah ci fàttali ndigal lu Cheikh Mouhamadou Mountakha di fàttali ni ndigal li ajjuma ji ñu jëm lay doon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai ak ajjuma ji ci toppaat di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mai kon muy ñaari ajjuma yi nga xam ne ñoo sësaloo muy bii ñu jëm ak bi ci topp ñu fas ko yéene nag defee ni ko sëriñ bi diglee am ci yitte ak pas-pas fas yéene defee ko kem ni mu ko santaane di ñaan suñu borom ci barkeb Serigne Touba mu dajal ñu ci ak tawféexu Serigne Touba liñ ci def lépp itam mu nangul ñu ko te yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha te mu ànd ak wér wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.